Assalamu alaikum mbokk yi sa fo setan GTV 72 ñu gën ko xam ci Guedio Way TV am bekté bu baax jog ci déplacer wu ci thème du jour bi nga xamné mom mo faral di am ñu day lekkale ci ak ki nga xamné moy PDG Lamfal Broderie tay ñu ñëw fi ci Sabnater ci ville de Guedio Way Sabnater nak buñ koy wax mom le maire ville de Guedio Way nek ci commune am ñuy nuy tamit le monsieur le maire Ahmed Aidara ci nuy tamit le maire sortant monsieur le maire Aliou Sall tay ñu ñëw fi nga xamné moy Sabnater fasiyene waxtane li nga xam moy actualité nak moy tay ñu jël ci thème du jour bi ci ben corps de métier bo xamné actualité la moy Islis nak buñ koy wax yaakaar na yeen ñuy sétane ci télé bi soxla ngeen ay référence ci nit ñi ñu xam ki est ki warañ soxla tamit ay nit ñoo xamné tay buñ dé wax dañ nan war nañu wax buñ dé jëf ñu ni war nañu jëf ñoo ñe nga xamné télévision bi nga xam moy GTV 72 ñu gën ko xam ci Guedio Way TV mom momé nga xamné créé na une mouvement bo xamné ñu ko tuddé banlieue suñu fierté mom ci bëgg bëgg moy chaque jour nañ fessel li nga xamné moy ay valeurs yu baax ci biir banlieue bi parce que bu né banlieue suñu fierté amna ci ay nit ñoo xamné ay borom xam xam lañ lu melni professeur Sonké mi ngi dëgg banlieue bi ku tako ko référence la ci Sénégal et ay kilifa yu bëré ngi fi biir Guedio Way di nekk ay référence ba waral tay ñeen kat ci métier bi nga xamné mom lañ tuddé Islis tay xamnañ ni période bi sen période la muy walu tabaski nak buñ koy wax dinañ dem ci marché ba séti ji ñi jaay ndubbu ak affaire yoy dinañ dem tamit ci li nga xamné mom mo jëm ci jaay ko xari yaakar na sétane ngeen bu yagul légui ben documentaire buñ duggal fan yi ci chaîne bi muy documentaire bo xamné defon nañ ko ci walu xari tay nak ba waral ñu ni ci Islis dinañ ci dem xoli ji ki nga xamné référence la ci métier Islis muy Khadim Ndiaye nak jaar mënuñu leen ko wax lepp parce que lepp ay ngeenel la lepp ay liggey la yo xamné mën nañ ni jeune yi nga xamné ñi ngi yëngu ci teyeur tam jitu leen ci mën nañ royé ci mom parce que ku fonk rendez-vous la ku respecté liggéeyam la professionnalisme bi ñi soxla ci entreprise yo ngand yi nga xamné international lañ nekk mom mi ngi ci mom parce que kum jox rendez-vous rek gis nañ ay client yo xamné am nañ satisfaction ci ligéyam té pendant 10 ans wala 20 ans ñi ngi ligéy ak mom kon donc lolu koku référence lañ ko mëna tuddé tay monsieur Khadim ñu bayilé nga nonté ak téléspectateur Guedio Way TV tay dalal giñ la dalal ci tay sunu sortie bi ma ngi leen di fay di nuyu téléspectateur yi di nuyu ñepp ñi ñi sétal di rafetlu sersi bi ngeen ma sersi bay ngeen bay seen yité ñew di xol ci ñu né ñi ngi koy rafetlu jërëjëf tay Khadim suñu actualité yaakar na sen période lañ tollu ñu mën ñu bala ñuy dugg ci mouvement bi nga xamé créé nga ko waye dañuy dem ci actualité bi direct ñu bëgg xam leçon bi nga jàngé say patron ak leçon bi nga xamné yaang koy pratiquer ba secret bobu nga am ko ñu wax ginaaw bi ñu waté nit ñi fay leen bon expérience lañ jàngé di won ak métier ñaar yëpp lañ boole waaw jàng nañ métier buñ ko wara jàngé jàng nañ fa tamit expérience waaw ñun nak wax dëgg yàlla nekk nañ ay nit ñoo xamanteni ñu ndaw lañ ci métier bi waaw mën nañoo jox suñuy raq leçon mais suñuy mag mooy ñooy suñuy référence waaw tuuti nañ ci joxe leçon mais am na suñoo xamanteni mën nañ leen koo jox c' est parce que ñooñu am na ñu njëkk ci métier bi bon métier am tëyër nag nekk na métier boo xamanteni métier bu noble la comme ni ko ñu bëri di waxee soo ma doon wax noble bi bala ñuy sori ci li nga bëgg a développé noble lan moo tax ñu ak métier bu noble waaw métier bu noble la c' est parce que lu toll nii njiitu réew bu Sénégal bañ na ko ba fekk na fi lu moomul sax ñu moomale ko yére ñu koy wax ya ñu bëgg xam ci Fokhia ñun ñi nga xam te ne jàng nañ métier ci atelier yu mag yi Fokhia la tudd tuddutul Fokhia léegi Macky Sall lañ ko tuddee waaw te moom comme Abasanjo bi ñu tuddee woon Abasanjo waaw loolu Macky Sall li muy sol Fokhia la tudd ñun xam nañ ko bu baax c' est parce que dañ ci doon liggéey bien avant muy nekk président bañee ba réussir ko aussi ba nekk njiitu réew mi tuddee ko mooy dënn bi nduroog costume waaw non sile bi rek maanaam sile yére bi ni muy solee Macky Sall bi ñu ko tuddee du tuddul Macky Sall Fokhia la tudd mais boo gisee ñu tuddee ko Macky Sall maanaam moom la campagne woon ci élection 2012 bi yàlla defee mu falu nekk njiitu réew mi aussi tamit gars yi daan gis sile bi mu doon solee léegi ñu bëri jëlee ko référence naan Macky Sall ba fi mu ne nii téyër boo ni Macky Sall xam na leen ngay wax te alors que tuddul Macky Sall Fokhia la tudd kon loolu da lay wan ni la téyër personnalité métier bu noble la ndax lu toll ne njiitu réew mi ñun ñoo koy ku mel ni Sëñ Moustapha li muy sol yëpp téyere ko waaw
mel seigneur mel si mansour deug sol yeb kilifa diine yi liñuy sol yeb manam suñu teñu traditionnel la wax deug yalla te ñun ñokay ñaw te ñayuñ ko bitim rew ci rew mi lañ koy ñaw te manit li ma sol ya mako ñawal lu rafet li te ya ko ñaw wa li relax la rek yere tangay la rek relax ko ah motax ñu nane métier mu noble la solo ci doom adam yi moy lu mu noble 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 ça dépend ci nit ki tamit moy valoriser ben affaire mu am valeur yak ko jox valeur am valeur ci jëm minute ki lay doon mën nga yor or yak fayda bamu doon peureum nga yow peureum am ful bamu doon or ci la motax dal bo yere bo jangé sé métier ba paré nang ko fonkol sa bop gëm ko valoriser ko aussi wa ñun ci loolu lañuy dox tay continue la bo ñu mënon continuer ci actualité période bi ni comportement ban la lan nga yor rew ban comportement nga yor sa liggéey waaw période bi ñu bari suñu gisé peut-être nga invité ma ñëw tok fi ñu wara développer ci wax ci walu ñëw da ngay gis ño xamanteni dañ nan ki la mo tax bayyi ñawami ñëw tok fi di wax ak yow taw alors que xamuñu manam bo xamu amna suñu xamanteni du ñëpp ngay leer mais organisation la quoi mën nga leena leer tol nañ ci ñaw fo xamanteni suñ ci atelier bi day gey suñ fu dañuy liggey c'est parce que sama yoy ñu ñoko tek do ma ñaan yalla mu yokku ba leneen ak leneen teggu ci c'est parce que ñu bari xam nañ ko ñi dundu métier mi xam nañ ni patron mën nga nek ci atelier di doxal mën nga genn di doxal c'est parce que ñu bari ñi ngi voyager à l'extérieur di ay seen produit té seen atelier mi ngi dox organisation bobu organisation la organisation la organisation mi lenn la ginaaw biñu jàngé métier mi boy ñi ñëwal tay ñun ñoo leen formé ci suñu loxo amna ci ño xamanteni ber nañ leen ñu dem wuti xaaliss mi amna ño xam biñu leen béré dañ leen téel suñu bop suñu atelier di leen liggéelo di leen fay ambossé wat leen biñu leen béré dañ leen ambossé wat ñi ngi liggéey ñu leen di fay mais ñi ngeen ni bayyi ñu dem xana dañoo mënul wala du ñëpp nga bëgg téé non du question dañoo mënul mais question de nit ki la man am nga ci plein droit ñu ber la nga dem séti sa bop séti sa wërse ci biti amna ño xamanteni amna choix bobu mais amna ño xamanteni tamit sen choix moy dess ci atelier bi di liguel at entreprise man bis buñu dewe bo wor na ni meun nañu bëgg sen bop ñu bëru ané ki lay doon tebe tepp ñu bër nga bëru clientèle bi doko am té sa liguey peut être expérience bu ma gagné ci atelier bi doko mëna gagné tax da nga wéet té bo wété tay fi ni meun nga marqué expérience ci lu bari té bobu ya nga ak métier bi ya ay métier mi mais bo nekk ci équipe bi tamit aussi meun nañ lay doli wat man dañu obligé gagné expérience bobu ba paré ba ñoo démal sen bop li man bu jangé métier biñ ma béré défat na ko lu mat 3 ans dagalé ma fay benen 3 ans té bima fa juggé waté pour ma bayé ñaw dama dem sañ sama yofi bop ba paré juggwat fa déma di gagné expérience ci atelier yu magi atelier yu magi dañ la jëlatone ngay liggéey wala da nga ñëw jangat man dédé jangatuma métier c'est parce que amna métier té métier bima fa yobbu won gëm na ni atelier bama démon wala yéko man ma fay jangat ñom ñoo jangat ci man gis na la ngay wax légui ci téléphone bi di wax emprunté ci biir dafa am kenn ku ci nekk ñaw bo mën waaw ñaw bo gëna ay deug la manam nit ki bo jité entreprise aussi ngay dund ñaw ñepp c'est parce que ñepp ci entreprise bi lañu nekk mën nañu ñaw mais dafa am kenn ku ci nekk fu mu foré dafa am ku nekk forum da ngay gis comme par exemple ngay ni tier 217 la mën na ñaw goor mais mënuma ñaw jigen nga gis le polyvalent la mën na ñaw goor mën na ñaw jigen amna ci ay polyvalent amna ay polyvalent mais dafa tek nek polyvalent day am fo gëna foré amna ci ño xamanteni fi ñeen tay ci 200 ci gram bu rek lañ xaj ci gën xaj xajuñu ci 2 pièces mënuñu 2 pièces mën nañ ko mais xajuñu ci sen vitesse bi ñuy daw ci gram bu xaj te ci biir métier mi lañ nek ok lool ci biir métier mi la ci biir métier bi la ci biir métier mi la tekre bi ngay téyé client amna lo ci waxone ci ben sortie bo defone ci ben extrait bo defone mais ñun ñu bëgg ko xam rek légui lan moy secret téyé client parce que client yi tamit da ngay gis ben client bo xamni tardivement lay bëgg indi ñaw bëgg nga ñawal ko par exemple client yi tamit ay mëna ci part de responsabilité tardivement ñaw yi xawma dëkk bi fimu tollu ci walu xaaliss la ak ñaaka jot xaaliss wala ñaaka xaaliss mais da ngay gis baye ba 10 jours yi dess wala 5 jours dess ñu bëgg duggal seen ñaw waaw métier mi non la démé duñ la neub dañuy wax deug rek te yalla tax xamanteni man amna client yo xamanteni duñ ñaw lu événement duñ liggéey lu mukk événement mais amna ci ño xamanteni dañuy liggéey lu événement c'est parce que doole yamul te dañ koy lijeenté ba sonu mo dogo jappandi yalla bin te yamale wul solo rek moy doomu adam bu ñëwé ci yow soko mëné rek carrément nga jël ko jappalé ko te yalla tax te xamni doole yamul mais ñu paré ci bayyi ba événement bi dess tout ñu ñëw di ñaw lu man ñoo ñu lay blâmer dañ leen wara blâmer c'est parce que loolu du yoon ñi ko mën dañuy téla ñew yow fimu nek rañé nga say client ñi mëna ñew ci avant période période bi gëna saturé amé ci ño xamné rañé nga né ñom il faut que période bi saturé xamna ko c'est parce que def na ci ay at
defuma ci ben fan defuma ci ñaari fan def na ci ay at xamna ñi nga xamanteni am nañ possibilité bi diko def ak ño xamanteni amuñu possibilité bi diko def mais ñoo ya lañu woné lañ préparer lañ ngeen ñaw jël non ñi nga xamanteni xamnañ du ñaw le événement ñom bo génné ci événement rek comme présent nga génné ci qualité ñom jox nañ la déjà ñaw tabaski té do leen ko wax ci client yi la quoi aha mais amna client yo xamanteni nak wax deug yalla keur de leen japp njabot japp leen au dernier moment lañ koy dogal lijeenti wa yow sa client yoy nak ngay defal ñom ci période bu gatt bobu sama période bu gatt bobu man dama am système liguey c'est parce que atelier bi ma nekkone bon entreprise la machallah plateau broderie presque difa don tourner ci machine barina buguma wax lim bi fi mais difa don tourner ci machine barina trop mais ñun biñu jëwé ak suñu moyen ndaw dafa am benen expérience bo xamanteni ñoko jang ci suñu métier ci suñu xam xam mbok kenn janguluñ ko bobu manam dañu xam ñun suñu atelier da nga dan gis tailleur sample bu dag jox tailleur broderie mu ñaw mu paré takalé mais atelier bu mag xagn na ci lolu c'est parce que machine yi bari na mais ñun biñu ñëwé suñu machine bari wul ñu bëgg ñaw vitesse bu gaaw manam dañu wut ben système manam ki dag du ñaw xaw di dag rek du ñaw dag dagueur wi ki dag rek day dag rek lu mom lay def waaw légui ki nga xamanteni ki semblé manam ki nga xamanteni forno manam ki nga xamanteni forno ci bolé lo xamanteni su bolé yi moy semblé waaw do am ben problème kokku mom semblé rek lay def ki nga xamanteni xam bari wul ci bolé kokku ñew tubay kessé lay def tubay yi ray ñew waaw légui ñu bolé 3 personnes ñu xek ben ñew bu ki dagué ki bolé ki ñew tubay ya ci ben ñew bi waaw légui man nak pour gagner temps man terre de sandiser la mais bu événement joté duma ñaw damay obligé di xolal sam bop soy wëñ soy c'est terre xam nañ ko manam moy li fay tarder patron dañ koy jox apprenti ñukoy wëri ngay dem di ñew ñala bi bax na bi baxul ah yow yaay jël sa scooter man damay tak samay dal jël sama scooter tek di dugg diko lijeenti luma ñew joxe rek non la c'est parce que man maîtriser nga ko balama joggé ci ministère xamna limay yob ba paré ah ok ma ngi dégg leg nga wax téléphone waaw mais leg wuñ jaaxal comme nim koy jaaxlé patron yépp ah ben tissu ngeen am ko wuñ bi jafé bu boba nak xam day daal di genn sun patron la doon wax lu am solo néna bo wéré wuñ amoko jëlal bi gëna foncé nga ñaw ko jël benen def deuxième couleur mu genn ma ci bay mo jaaxal lool ma sha Allah légui Khadim xamna ni ñi ngi jéxal émission bi légui dañuy dem direct ci xam nga wax nga aspect wu technique bi yakarna téléspectateur yi comprendre nañ jarul muy gudd parce que ya nga yor ay liggéey légui ñu dem ci association ci mouvement xawma association bo xamne ya ngi koy créer muy banlieue sun fierté inspiration bi lan la diké ak lan mo waral nga ni banlieue sun fierté waaw banlieue sun fierté bo gisé mo koy wax moy manam banlieue image biñ ko jox image bi nek banlieue ça fait 2 man mën na la jox ben anecdote man dem na Nabi Souker di livrer sam ben client ñaw ben femme malien plus de ma tante complet mang koy guenné ben femme bu dëkk ci kër gi sénégalaise la muy guenné affaire di apprécier mais biñ né foy ñëwé maniko geejju way dafa rekilé ni geejju way melni kuñ waaw ah da gëmul ni geejju way dina ñaw yu melni ñen geejju way di ngeen ñaw lu melni mané geejju way sama jank bi néna bo génné dem ci boutique sax dañ lay agresser légui nak pour kokku man ma jëm ko fa nek diko convaincre rek nangam dama lako wax na dëgg rek bayiko ci biir parce que wax ji day metti tontu non mënuma wax lu ngeum c'est parce que liko mel nan wax gëm nako paré yeen monopole légui nak bo gissé image yoy nonu alors que ak réalité bi nek ci balier ça fait 2 kon légui ñun ñi xamanteni xam nañ balier mi nañ balier nek pire produit balier ñun ñoo wara génné lu bax ni manam almadi amna sacc amna auberge amna bar amna nankar sangal geejju way amna ko comme li almadi am geejju way amna ko geejju amna sacc amna nankar amna nang amna lepp lu bon fo dem fekk fa mais ñu bax tay fi neen bo wax keri bax wala village bax wala kilifa bax dañ nan fa lañ dekk almadi leg melni wa balie baxul ci alors que du lolu ñun balie tay fi nek ni man tay dama lay wax len vitesse ma nekkon ci walu sahel manam suma nek won nit ku ñew ci balie bi tay bok ci day tay mën na dimension bobu tay fi nek na ci benen level ben len ko fi yobul ci ben dimension di ci djiblu sax di ci nuy walé suñu ben djiblu bu ñu ci dimbali won ku ñu wax señ lay Kladi Mar señ lay ko dama tudon do papa la nekkon topon ci djewru nu dairu may ma yalla da ko jël yagul dara ah yalla ko yal xare amin ya rabbi mom japp na ci suñu dem yi tax nañu tay doon li ñu def nañu li tax ñu doon li ñu doon motax ñu buñ taxwé né banlieue suñu fierté manam suñu fierté la ñun té dafa am lénen ak lénen lu nekk ci banlieue ñun loolu lañ bëgg fessel
té ko ci bëti nit ñi ñu gis ko lo xamanteni du doon saga du doon am du doon saga du doon comme ni ñu xamé lamb wala du doon lén manam ay nit ñi xamanteni nit ñu am avenir nit ñu bëgg dara dal nit ñu bëgg dara ay jeune yu bëgg dara ñu xamanteni am ay qualification ci seen métier mais lan la mënu ñu leen gis mënu ñu exploiter parce que la motax mënu ñu leen gis lén motax mënu ñu leen gis gaay sax dañu top folklore soit que lamb xew nañu dem mar sax xew nañu dom Sénégal mo démé non mais alors que lu bax dañ koy bëgg di valoriser sax mais nit ñi duñ am temps au déglu c'est parce que ay actualité da leen di keuf manam tay so teubon di saga yow lañu gëna valoriser que nit ki nga xamanteni day wax lu bax té alors que ñun doxuñu ci loolu ñun ay tép lañ bëgg gënné yo xamanteni ñi ci banlieue bi té ñi ngi fi fi may waxe yow ñi ngi fi ay nit ñu am avenir té fofu ngeen ko bëgg jaaré moy ci corps de métier yi nga xamné différents corps de métier yi bari ngi ci lu melni soudeur métallique lu melni menuisier en bois menuisier armignon ak yene corps métier mécanicien ak yoy yépp da mel lool mi ngi ci bir fédération sen mouvement bi lool mi ngi ci manam ñun fi nek ni bu ñu wax day dañ nan ñu ko mëna waxé sax artisan dañ nan artisan dañuy dëxëñ ci artisan ñun ñëpp ci artisan lañ bok mais tay fi nek ni ñun ñëpp ay artisan la mais mécanicien tay fi nek ni dama lay wax len Sénégal def nañ liggéey bu am solo revendiquer nañ ni ñi revendiquer ba tay état au Sénégal buy tudd day tudd mécanicien té alors que ñun ñëpp ay artisan lañ ñom ñoko xéxal sen bop wa mais nak ki ngi ci bay le président ça fait location mo gëreum ko Moussa Ndiaye di ki nga xamé mo jité ki artisan yi fi ci département ak ville de Guédiaye moy président bi bëgg na sax ngeen xamanté inshallah moy président Moussa Ndiaye bokku na ci ki japp ci télé bi ci walu bind mo ngi ci jappalé lu am solo Moussa ñi ngi lay jaajeufal président Moussa IDAC di moy président IDAC IDAC di yagul lañ samp sen bureau mang koy wax say wax sétane na sa vidéo yi rafetlu na sa comportement te lolu tamit bëgg na panel yu mel non néna sa imam UCC mi ngi wax sax sa thème yoyu ñukoy duggal ci panel bi nit ñi diko suivre pour mëna ci jàngé ni en tant que jeune bu toll ni yow créer entreprise bo xamné yalla na ci yalla yok donc ñu ngi jaajeufal continuel até waaw ci ñuy tuddé mécanicien yi mani jëmmal nañ sen bop tay état lu ñuy tudd rek dina leen ci tudd té alors que ñun ñëp ay artisan lañ comprendre nga ñom ñoko liggéeyal sen bop kon nak man tay fi nek ni fi mais nak président Macky Sall def na liggéey bu am solo han jël na li di tani scolaire yi jox len ko wa jox na len ko xawm ba xam yeen organisation bi nak kiko yoron ama sawlo mais jamono ji fam bi mu nek sen président national bu Guédiaye ta bok ci ki bi bok sen association bobu nga xamni tayeur yi nek Sénégal ñi ngi ci kep ku ci bëggoon am tamit dafa amone critère yo xamni mom lañu ñew comme fekk sa entreprise buñ fa ñewé ñu melni yow ñoo ci mëna gagner sa genre donc état bi tamit sédd na len ci lool liggéey yoy waaw lool diko rafetlu manam lu bax mom kenn du ko ñaaw ben bu bax dañ nan nangam bax mais man sax jour damay bëgg gëna revenu wat ci souf man tay fa nek ni manam ma sha Allah suma sañoon tay fiñu nek suma nekkon ni gaay yëp def lay def manam top gëm ñu mëna ci gënte inshallah rabbi na ci gënal mais dafa manti ni mom lañu wara wax moy li nek dafa may jëm ci souf lañu nek déjan manam marché lay tay bu gënon tay fiñu ñun patron ñokay séddo mais bi laal dara alors de deug la wax nga deug de man neubuma la dara manam impact bi mi def ci patron yi la jëm wa impact bi ci patron yi la te alors ko amna ño xamantene dañuy son mais nak Khadim man lool d'accord mais ni ngeen def ba nek patron bay gagner yenn marché xeyna boy suñ topé ci yeen bu yagge ñom ñu gagner boy topat ci gina d'accord na li nga wax mais tay fi nek ni manam dama lay jox exemple bu ndaw buguma citer duma citer tour duma citer dara ci projet masque bi amé Sénégal bi amé ci corona bi té ñu né Guédiaye ville bu Guédiaye tay dañ koy dégg ci ala radio ville bu Guédiaye génné na 5 millions pour masque lan lañ wax man tay masque bi mi yexé suma atelier suma la waxé prix biñu non fay masque biñu bëggoon ma ñéx masque manam sumay boy xéb na lolu manam suma waccé par jour manam boy nga xamné suma leen yoxé bañ dépp ba seen heure réru kër rombo rek li ma leen wara jox suma ko calculer won tay rom liñ mo wara ñaw man dama ci dolba sama xay pour dimbalé boy pour nga comprendre li nga xamanteni moy système ni mi démé xamna li nga wax té alors que yoyu nonu mo wara mëna ñak c'est parce que yoyu moy indi ben non man ak lolu en général li nga wax ni lu am solo la parce que déjà kay mu kayat bi dafa bari
Parce que Mahali, ligui ci islis xamul dara ci islis le maire Aliou Sall wala le maire bi fi nek Ahmed Aidara yëkëti ben 5 millions jox ko néma na wër téeri 5 millions yi ma wut ñaari nit na len kat luma len jox dama ci am dara bu boba yeen téeri do len ci am dara wax nga dëgg continuel gis nga yoy nonu man moma gëna metti quoi c'est parce que man dama nek en tant que téer bu doon tok ci kaw machine di ñaw ñu may bindal marquage ma kay fayé ko diko dundé ma xam ni li arrangé wu mo bëgg li patron bi bëgg def ay sacrifice pour mëna yegg fofu ba tay ji tay bu mëna waxuma yegguma fa dé comprendre nga mais tay ma ci yoon bi yalla nga ci yegg amin ya rabbi mais mana suñ man suma bëgg suma gissat boy bëgg dundat comme limu dund man duma neex dama xam sacrifice ci nekk mana mënon di jot 75 000 francs par mois di fay 50 000 par location par mois wara dundé 25 000 té yow ya wara défat ay conditions yo xamanteni yow ya wara jotat ci 75 000 gaay nañ créer conditions yu ci boy yu mëna génné lool japp nga né association bi ngay mën nako xéxé ji inshallah waxuma mënu ñu xam nga lepp mom essayé la yalla ko mëne mais man limay wo jeune yi moy ñu gëna xam ni ñom donte jaay ko tangal nga gëm ni yow mën nga ci génné té li ëpp solo moy li gëna ñaaw la ko mëna tuddé sax moy ngay dund ci dëkk am sa bénn métier japp ni mëno ci réussir ma am désespoir total la échoué la né échoué mais ngay dund ci bénn japp ni mëno ci gën té yow yaangi ci daf sa xel ni échoué nga waw est-ce que lolu ci biir bop rek kon yow déjà war nga ko mëna bayyi délé deub waw man fi ni sama métier wolé mako ak lénen luma way di wo da ngay bayyi ci métier ba paré ñu do wala ñu do waxol ñi def mais métier bi dama ci génné c'est parce que dama gëm ni lima bëgg yépp mëna ko ci am Khadim mëngi nonu donc lu am solo la mbokk téléspectateur yi Khadim amul PDG dé amul jot téléphone baangi sonné sank ba légui xamna client yi ñokoy wo té de liñ dan li duuf ci nak bi xajul ci cin li donc dañ koy yama fi Khadim lan ngay tagoto dimay tagoto moy di wo ñepp ginaaw mo leen jaajeuf ci service bi am service du wo ñepp ñu adhéré ci ba ye suñu fierté manam adhération du lu compliqué cause bu noble la cause bu noble nak kenn ku nekk bankas ba nga nekk mën nga ci taxaw diko casse comprendre nga mais l'essentiel moy nañ bokk bénéfice vision moy lan réussir ci li ñuy def ñun ci loolu lañu wo nit ñi lén nak lañu wax kuñ ci fexi li dañuy dem inshallah rabbi légui ñi bëgg bokk ñom ci loolu nuy def ci numéro téléphone ban nga leni jox ñi bëgg bokk c'est simple ñi nga xamanteni ñi ngi sétane sama numéro suñu paré dinañ ko jaarale ci image bi inshallah rabbi non lay démé bu loolu jalé dinañ créer ben groupe WhatsApp plateau yi ñi def ak image yi def ak idée yi ñi bëgg ñu waxtané yépp dinañ ko duggal ci groupe WhatsApp bi ñu adhéré amna fu ñi lié buñu wara défé ay réunion aussi tamit dinañ fa wo nit ñi bu joté mais li ëpp solo daax moy message bi nañ ko gëm té capté ko té bu vidéo bi guddé tamit ñu djéglu ci té xamni temps bi mayu ñuko mais tamit lu am solo bokay def aussi tamit gëmal ni jaam yalla ma xali ma ngi lay nuyu di la jaajeufal di rafetlu sert bi nga ñu sert ci di leen wax ni le meilleur reste à venir. Wa même merci beaucoup téléspectateur GTV 112 ambecté baax baax ak dal monsieur Khadim ñu dalal ko tamit sun plateau waxtaan ak mom ci njëriñ bi nga xamné am nako ak secret yi nga xamné am nako ci métier bi ak présentation association bu bes bobu nga xamné len tax ko jog pour le nouvelle génération ñu may len loxo ñu jog donc lool la donc di len jox di dajé ci benen numéro inshallah légui ci GTV 112. ZTV 72, le Zekigal, un nouveau chien.